bun xataab Gueye. mbokk yi tey bu doon démb est-ce que Babacar Diagne dina ko defaat ndaxte démb lu mu déggul rek ci buntu Walfadjri dafa eggal ci ay noppam wala ci ay mbokkam Walf Quotidien ne démb kay général dégg nañu lu ne ak Babacar Diagne ginnaaw semaine bi ñu tëj ca lii di signal bu Walfadjri Babacar Diagne dégage moom la ñëpp doon wax Guy Marius Sagna fan ci club yu groupe Walfadjri ba ci niti politique yi teewoon Cheikh Niass ña njëmbatug yàlla yëngal yaa ngi koy dëgëral Walfadjri kay dafa gën a dëgër gën a am doole ci une semaine yu ñu ko tëj ndaxte réew mi gën nañ kaa safoo waaye te nit ñi gën nañ kaa bàyyi xel di Walfadjri kon Walf lamp dul fay la 24 heures ginnaaw gi yéeni kaay bi di 24 heures ne ñii di waa Sénégal démb lu leen presse bi yàqul rek dakaa fàtte ndaxte Babacar Diagne sikkim la rek dañu koy gës wàlla Cheikh Niass ne nguurug Sénégal moom moo def lii Moustapha Diop di directeur bu Walfadjri ne semaine ñu tëj ko Walfadjri loolu yomb na de te lenn rek mooy li ko indi mooy ak taskatu xabaar bu neen def liggéeyam kii di Ibrahima Lissa Faye bu kab ne une semaine nga tëj ko ab télé loolu lu dramatique la lu doy waar waaye ten lu yéeme Bakary Domingo Mané na Babacar Diagne ba mu jiitee Sénéra ak tey jii sañ wax gi ci Sénégal dañu ko ak gàllankoor kii di Pape Alé Niang teewoon ca ndaje ma ne gars yi ka doonoo xeewi li ñu def kenn xamul lu mu doon ñu ngi woo presse bi yëpp moom Pape Alé ngir ñu ànd doon benn ngir mën a xeex bi bu dul loolu le dina néew doole ndaxte yéene nguur gi am ci presse bi mooy nasaxal ko ba kenn du fi waxati lenn ña ngay jëw borom de di El Hadji Seydou Lamine Niass yéene kaay bi di direct news ne nanu bàyyi Seydi Lamine Niass ab signalum waaye Walfadjri wéy di tàkk ndaxte kii di Seydi Lamine doomu Kaolack bi taxawaay bi mu am ngir mën a doon ab spécialiste ak kaddu askan wi loolu warul doon li ñuy tëj mu ne Seydi Lamine Niass taxawal ab place boo xam ne day demee ak cëggalu giyam di indépendance am kooku dañ ko war a gën a jàppale moom ak njabootam ndaxte nag fay ñu naar bi xoromam buñ ko fayoon moom Seydi Lamine Niass tey ji milliardaire lay doon ndaxte bu doon ne ab équipe bu football la moom Walfadjri ak transfert yi Walfadjri def jëmee ko feneen direct news ne kon tey ji groupe Walfadjri mooy ëpp milliard ci Sénégal ndaxte bokk na ci këru taskatu xabaar yi fi taxaw tey ji ña fa ne ñoom ñëpp Walfadjri lañ jugee Seydi Lamine ab visionnaire politique la te waxtu wi nag dañu ko jëw ndaxte waxtu wi warul doon ab waxtu tëj ab yéenekaay ndaxte nag ci wute ci la ab xam-xam di génn Seydi Lamine Niass ginnaaw dem na waaye liggéeyam day wéy moo tax direct news ne signal bi ñu dagg ci Walfadjri loolu mën na ñàkk te waruta am lii kay waruta am te rafetul ci deru Sénégal moo tax daw caw ne lii kay waratul am ndaxte lii day gàkkal démocratie ak liberté de presse maanaam sañ wax gi ci Sénégal kon nanu bàyyee El Hadji Seydi Lamine Niass ay kàddoom na ko noonu ab signalam moo tax xeex bi moom mënta ñàkk moo tax démb étudiants yi yéen kaay bi di source a ne dañoo jàpp ni kii di Ousmane Sonko dañu ko yóbbu ci résidence surveillée maanaam dañu ko tëj ràpp ne du génn moo tax démb ba ñu xëy ab front la ñu ibbi front boobu ne nag nguur gi rek mooy li ci ñàkk ci yéen kaay bi di Walf Quotidien ki di Jean Charles Biya gi di jàngat Ousmane Sonko ak ni ko takk der yi def ak nguur gi fitna gi mu koy teg ñu ne nguur gi moom rek moo ci ñàkk Ousmane Sonko rek moo ciy gagné ndaxte askan wi dañ koy gën a yërëm gën cee jéppi nguurug Sénégal nguur googu lee nag ñi ci ne rek di jay kii di président Macky Sall lu mu dugg ñoo ko ci dugal Le Soleil dalal secrétaire général bu parti socialiste di Aminata Mbengue Ndiaye moom Aminata Mbengue Ndiaye seen ànd ak kii di président Macky Sall gàcce ngalaama ñoom kay duñu ko bàyyi dinañ ko gunge ba mu egg kii di président Macky Sall ndaxte gis nañ ci seen bopp ñoom waa PS ci yéeni kaay bi di Le Soleil ñu ni ko ci bopp PS bu nga ne mu ne ab congrès mooy li ma fa teg naam ndonal Ousmane Tanor Dieng la waaye moom la ko fa teg moom mooy congrès te mooy lik fa mën a jëlee moom Aminata Mbengue Ndiaye ci yéeni kaay bi di Le Soleil ne wute mënta ñàkk waaye ci ay idée waaye nag yëkkati ay kurpañ di dumante ci wàllu politique loolu war nañ kaa weesu mun a xeexkat yi ngay gis yëpp ñuy dóorante kurpañ mun a ñooñu ay faible lan doonoo amul yeneen i pexe yi mu tegoon yëpp ngir mën a tëgg combat Bombardier Tapha Tine ginnaaw combat boobile kii di Eric Favre wax na lépp ci boobile combat mu ne lu toll ci 200 millions la génnee ci yéeni kaay bi di sunu lamb mu ne métier nekkul ngir duy ay poosam waaye daf bëgg di révélo ak di géntuloo ñenn ñi mu ne bëgg na organiser ak championnat wu espoir ci lamb ji bu saison bi jeexee lambatu bi nag dafa war a jeex ci sunu gaynde yi yéeni kaay bi di stade ne Bamba Dieng Limane Boulaye ak Famara ci week-end sunu gaynde yi ñi ngi xaar ñu yeewu waaye ki yeewu ci yéeni kaay bi di stade du kenn ku dul Krépin Diatta ginnaaw gaañu bu yàgg yéenekaay bi ne Krépin Diatta dikkaat na ginnaaw bit bu rëy bi mu dugal ci jongante bi doon am ci diggante Monaco ak Bayer Leverkusen